waaw lu mu ne 3 mois 2 mois 5 mois lu mu ne saa la yaakaar ne xeex la waaw dimanche saa yaakaarul nañu xool suñuy bët surtout bu baax a baax na di xool ku xes doo gis. li nga ko doon wax ci face to face yi li nga doon wax ci presse bi est-ce que tey Fils de Mbaye Gueye combat bi dimanche daanaka mën nañu suba moo ci des sax nan nga fas yéene ñëwee ak li nga doon wax est-ce que ba tey yaa ngi ci. li ñuy wax nañ ko ci face à face bi li booy yi di yëngal nañ ko ci TikTok bi lu waay di wax nga ko dafa des waaw loolu li ñuy wax nii yëpp fii loo fi waxaat yàq sa wax la boo wax bañ ne arbitre na pili da ngay jëf dama ne ko ma jaaraat ñëw naa ci signature bi yëngal naa open press yëngal naa fépp mais ay magasin ngem voilà loolu laa koy wax. donc maa waxoon ni ma bu combat bi desee ñett fan mu commencé yëpp ni mu ngi ñàkk làmbam yow yëpp nga ne yaa ngi ci sa làmb. dama ne daa am seen bëti xool da nga ñëw ci open press bi gis nga si benn changement si man wala li may ragal am na loo gis naa confiance daal te confiance bi ngay dégager. non dama ne yaa ngi gis wala gisoo. am na lu ma gis. non yow yaa ngi gis. waaw maa ngi xool. xool nga bu baax. loo gis. ah non man kay li ma gis xaw ma ko. yow yaa ngi beneen question bàyyi boobu. lan nga gis yow. bàyyi boobu kon nel feneen. yëg nga ko sa bopp. kon nel. dalal feneen. la nga doon wax naan lu combat bi di gën di dem mu ñàkk combat bi. est-ce que yow gën nga yaa ngi. dama ne ay xale laa àndal ay magam may ngëm bi. ngëm daal laa mooy maa ngi woo waa Pikine bi yëpp dinañ ñëwoon nag ñëpp képp kuy jàppale Fils de Mbaye Gueye billet lañ wax waxuñu xaalis billet lañ soxla billet. waaye bi jarul sax muy jaar suñu billet ñu leen ñu boole ko billet booy dem Espagne jàpp si laal bu baax a baax a baax. waaw Adama Ba si ñëw ak béykat yi tamit day ñaanal yàlla tey jii tamit suñu jigéen Marème Mar bu doon ñaanal yàlla tamit yàlla suñu borom bi génne waaw préparé ba ñun ñëpp waaw di ngeen doon passage sama grand la bu baax tamit Pikine tamit gis naa ñëpp Eumeu Sène woo na ma téléphone booy naa Ama waxi nopp ñoom ñëpp waaw presse boo xam ne ñoo bokk suñu sax woo na ma tey suba di ñaan yàlla yàlla na yàlla jubóole Pikine ñun ñëpp ñu bokk ndey bokk baay yàlla may ñu ndam ñun ñëpp waaw yàlla nañu yàlla may ndam ñun ñëpp. Mbaye Gueye mbooloo mi ma gis maa doon pression ci. dama ne su ma bëree dimanche ba pare nga bàyyi àdduna lii du dara. dama ne su ma bëree pare nga bàyyi àdduna maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp mais mais amal ma ko jëfandikoo lu waay jamono yaa si